bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu teewlu yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi maulana cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi nekkal borom Tuuba di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala jox ko xar baaxu gudd fan ak xar baaxu wér ba lim yéenee taxawu ci liggéeyub sëriñ bi yëpp mu taxawu ko te nu ànd kook moom saa yu gëstoo gis nu ku leen liggéeyal ku tedd gi di am mbégte bu baax a baax di ñëw di leen dëgtal ay jotaay yoo xam ne day jëm ci waajal gàmm gi nga xam ne dañu ci bàyyi xel ganek àdduna ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen ko xamee rek kuréel gi liggéeyal ku tedd ki la tudd ku tedd ki nag ki nga xam ne mooy léppam mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam su xewlee wala suñ koy fàttaliku donte sax lu jug ci suñuy xel wala suñuy xol kuréel gi tuddee boppam liggéeyal ku tedd ki faaw dina ci am ay taxawaay moo waral gàmm gu jot danañ def ay jotaay yoo xam ne dañ ciy fàttali dundu ku tedd kooku di Moustapha sallallahu alayhi wa sallam liggéeyalee ko sëriñ bi ngir wane waale itam suñu cofeel ci sëriñ bi ndax jàpp nañ ne képp ko wane cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek sëriñ bi dana bég ci yow. ci kaw loolu nag saa su nekk dañuy fàttali rek mbokk yi taxawaay yi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen ne bokk na ci ñuy waxtaanee mooy sëriñ bi solo sum joxoon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy solo gi mu joxoon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey jii nag ñu ngi waxtaanee sëriñ bi ni muy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am mbindam wala boog julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindum sëriñ bi ñu am mbégte bu baax a baax di ci ànd ak sunu mbokk sunu xarit sëñ Mbacke Diop ñu koy wax gën ko xam sëñ Mbacke Diop Xudar di borom xam-xam di gëstukat di ndaw loo xam ne lu mat a ñaanal la ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala dëgëral ko bokk ci ñi nga xam ne itam ñu kuréel bi tàmma jëflanteel ci ay liggéey la te saa su nekk saa ñu ko tàllalee loxo rek du ca am benn sikki sàkka day ñëw jàpp ci liggéey bu baax a baax mënees na ko sax boole ci membre kuréel bi ndax ca bu yàgg-yàgg la tàmbale woon a jëflante ak ñoom moo tax ñu ngi koy sant bu baax a baax kon daal ñu teewlu ko rek mu indil ñu ay leeral ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindum Cheikhul Khadim bismillah sëñ Moustapha bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin il mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil huda wal wafa mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyooyu ak ziyaar yi al xalifatul amdil muridin maulana Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Basir di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan gudd ba ànd ak wér-gu-yaram ba naal yi mu naalal lislaam ak yoonu murid méegale yëpp te ñaan ko moom di ziyaare mbooloo mi nga xam ne ñooy kuréelu liggéeyal ku tedd ki di mbooloo mu ñu xam ci ay taxawaay yu am solo ci njàngaleem sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ak di amal ay jongante ci wàllu xam-xam ci jamonoy màggal Tuuba ak sax lu jiitu loolu di sant bu baax sëriñ Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moom lañ feggool ni mu ko waxee rek mbokk yi sàkku woon ngir ñu waxtaane tomb boo xam ne bu mat di waxtaane la muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir mbindum sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu xam ngeen ne weer wi ñu nekk di weeru gàmmu dafa doon weeru yonente bi waaye doon weeru sëriñ bi bëggoon lool bu masaana feeñ da ci daan wane ak cofeelam di ci bind ay qasaid ak di julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam tax mu waxoon ne sahru rasulillahi bahjatu suhur ne weeru yonte bi alayhi salaatu salaam di weeru gàmmu mooy taaru mboolem weer yëpp te li tax mu doon taaru mboolem weer yëpp mooy gane jamono gi ci yonte bi alayhi salaatu salaam gane jamono ndax weneen weer bu mu gane woon jamonoot weer woowa rek lay jàppee muy taaru weer yëpp julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag mbooleem nit yàlla yu baax yu màgg yu jiitu woon ya dañ ko yittewoo woon lool boole ko ci seen doxin wiñ doon dox
ngir jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala boole ko tamit ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam ku ci mel ni sëñ Tuubaa xam ngeen ne liggéey bi mu doon liggéeyal yonte bi yaatu na julli ci yonte bi ci la bokk sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko ak tamit di wane ay ngëneelam ak doxinam taxoon mu waxoon ne rafaatu lillahi midaadi wal qilaam saa xidmatin li di jawaamihil kalaam nee na yëkkati naa sama xalima ak sama daa doon aji liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la suñ borom joxoon jawaamihul kalim nga xam ne da daan wax ju gàtt ju làmboo ay xikam yu yaatoo yaatu kon dañuy jàpp ne rek benn la ci jumtukaay yi nga xam ne sëriñ bi doon na ci liggéeyale yonte bi alayhi salaatu wasalaam boo delloo ci minanul baaxil xadim bu sëriñ Basiru bi muy leeral liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne li ci njëkk mooy taxawal sunnaam maanaam teg tànkam ci sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi nga xamee ne joxe na farata yi ak di ko tudd moom yonente bi ak di tudd ay nganeelam di ko tagg ak di ko kañ ak di julli ci moom moo tax sëñ Basiir wax ne moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu mës a génn diggante yàlla ak yonte bi alayhi salaatu wasalaam muy wéetal yàlla ak kañ ko ak julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak tagg ko loolu moo tax moo waxoon ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi maanaam yàlla tegtal na ma yonte bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi wamman ma ba ci suñu borom bu dee julli ci yonte bi nag sallallahu alayhi wa sallam baat la boo xam ne buñ ko waxee day mel ne buñ ne asalaatu ci langue arabe dana firi ay maanaa yu bëree bëri waaye mën naa dellu rek ci ñaan ak jégglu ak sàkku yàlla def barke ci nit daanaka ci ñett yooyu rek ma neef na caa dellu moo tax bu ñu ne asalaatu alal janaasa mooy jullee néew li ñu ci jublu rek mooy ñaanal ko waaye julli farata yet boo xoolee la ca ne mooy ñaan la ak jégglu yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye nag julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam bu dee ci yàlla la jóge ak bu jugee ci nit du bokk ndax bu jugee ci suñu borom subhanahu wa taala moom day mel ne dañ koy jàppee rek mu doon ak jégglu gu muy jégglul yonte bi alayhi salaatu wasalaam bu dee ci nit nag day mel ne liñ ci jublu mooy ñaanal yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo tax boo xoolee ci alquranul karim ñëw na ci anam yu wuute lool waaye bi ci gën a fes rek mooy fi suñ borom di waxee ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ak i malaakaam moom suñ borom day julli ci yonente bi waaye malaaka yi dañuy julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam bi mu ko waxee ba pare nag moom moo njëkk a jëfe ndigal loolu daal di wax ne yéen ñi gëm kon julli leen ak a sëlmal ci moom julli ci yonente wet ab atteem ci lislaam dañuy wax ne moom ci dundu nit ki da koy war benn yoon maanaam lu mu gàtt-gàtt nit ki war na koo wax benn yoon ci ak dundam moo tax benn waykat waxoon ne haka jamia ma min al qawli yajib fi l umri marratan wa ma zaada stohib basmalatun xawqalatun wal hayhala astaghfirullaha kada wal hasbala nee na jëlal yi nga xam ne day war ci dundum nit benn yoon lu ca dolliku nag dañ koo sopp mu wax ne bokk na ca wax bismillahi rahmani rahim wax la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim wax la ilaha illa allah ak jégglu yàlla borom bi subhanahu wa taala ak waxit hasbunallahu wa ni'mal wakil waaye ca lay waxe ba naan kada salaatu wa maaha salaamu ala alladi bihi tadal anaamu muy julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam beneen waykat waxaat ne salaatuna ala alhabibi tajibu fil umri marratan wa baadu tun dabu nee na julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam benn yoon lay war ci dund leneen lu ca tega nag dañ koo sopp loolu nag taxoon na sëñ mag bi radiyallahu taala anhu ci aw doxinam xam ngeen ne at mi fukki weer la ak ñaar fukki weer yi ak ñaar da koo séddale juróom benni
weer yee mu am lu mu cay def yeneen juróom benn weer yële mu am lu mu cay def loolu mooy li muy wax lahum tidaaxi baada najaaxi inda sabaaxi wa fil masaayi salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta ma tisaayi wane na ak tàggam mi ngi ko jëmee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw ba mu amee ak texe ginnaaw ba mu tuufoo ca lam doon sàkku ci suba yi ak ci ngoon yi wane nag day julli ci moom juróom benn weer di ko tagg juróom benn weer day dikk ba faawu ànd ak nag di ko roy moo tax moom ci boppam bi mu waxee loolu da ko leeral yan weer ci lay julli ak yan weer ci lay tagg mu wax de lahu salaati wa salaami min rajab li xadmisil xijjati niamal muntaxab wala niamal muntajab nee na moom yonent bi alayhi salaatu salaam ñeel na ko sama julli ak sëlmal jëmee ko ci moom tàmbalee ko ci weer rajab muy weer bi nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Fadil gane jamono ba ci mu jëntalu weer wi tëj at mi muy zul xijja nga xam ne ci la atum jullit mi di jeexee meneen at tàmbaliwaat kon da ngay gis ne diggante rajab nga teg ca yaa ngi cay teg ba àgg ci zul xijja digal boobu ci la sëñ bi doon julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye dafa mel ne moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu dafa jël julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax jàppee ko muy addiye jum ameel yonent bi alayhi salaatu wasalaam waane hadiyati bil madhi wa salaati wa afdali salaami wa silaati wane na addiyaam ji nga am da ko ameel yonente bi ndax ku ne xam ne ne sëriñ akub taalibe saa bu ñuy jëflante taalibe bi war naa am addiye joo xamante ni dana ko jox sëriñ bi ngir gën a rattaxal seen diggante comme que nag yonente bi la jàppee muy sëriñam te fekkante wuñ fi te mu amal ko àllarba ju mu ko war di jox àllarba jooju nag mu jëme ko ci di ko tàgg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam waaye ci biir ay mbindam moom sëriñ bi dañuy gis ne daanaka sax maneef naa ne dundam gépp ci loolu la ko jeexal boo demee ci an nafahatul miskiya bi nga xam ne al alawi moo ko bind day wax ne sëriñ bii yàlla na ko yàlla sàmm muy sëñ Tuubaa ndax bi mu koy bind mi ngi dund mu ne jeexal na ak dundam ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam julli yoo xam te ni yenn yi da koy wesar muy luñ wayut yenn yi da koy way ci guddi yi ak ci bëccëg yi kon loolu mooy wane ne moom kat julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu ko yitteeloon la lu ko ñoral la te julli ci yonente bet xam ngeen ne benn la ci wane bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax dañuy wane nit bu bëggee dara day bëri lu mu ko tudd moo tax ñoo man ahabba shay'an akthara min dhikrihi nit bu bëggee dara day bëri lu mu koy tudd wax da ngay gis turu Muhammad ci biir mbindi sëriñ bi da ciy rot lu bëree bëri léeg-léeg sax day jege lool waaye saa bu ci rotee lu mu jege da nga gis mu julli ci moom loolot ci biir mbindi sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu da ciy feeñ bu baax a baax waaye julli googot mën nañoo ne li tax mu ko doon def bokk na ca mooy bëgg gum bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma daa li madhi ma salaati ala nabi widaadun wali qad zaana sajai wa misani man li ko poussé daa nii li ma poussé li madhi ñeel sama tàgg ma salaati ak sama julli ala nabi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam widaadun mooy ak cofeel ak mbëggeel waaye moom ñoŋal na ay mbindam mooy sajai wa misani nga am day dugal mboolem xeeti mbindam yépp waaye sax daa dem ba jàppee ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom sëñ Tuubaa mooy tonoom maanaam mooy li muy amee bénéfice mooy bunt bi muy jaare ngir egg ci yàlla jàppee ko sax muy moomeelu boppam loo xam ne moo ko moom loolu wax na ko ci barab yu bëree bëri bokk na ca lam wax madhiya dahra ibna abdillahi wa bi salaati alayhi jaahi bi madhihi afuusu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti xidmatuhu bil madhi wa salaati baabiya lil fawzi wan najaati loolu sëñ bi wax na ko wane na tàgg gi muy tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak julli gi muy julli ci moom mooy darajaam wax na tamit liggéey bi muy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaare ko ci di ko tàgg ak di julli ci moom mooy buntub texeem ak buntub mujj waxaat ci beneen barab ribhiyat tilaawa wasalaati ala nabi wa kafaytani bihima adha dhal mayni nee na sama tonowu mooy jàng alquran ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñoom ñaar nag nga ma fegalee ayu képp ko am te nii dafay wax lu safaanug dëgg waxaat ci benn barab milki salaati ala almaahi bi siatihi wa qaada lii ma bihi qad zala taxmiilu nee na sama moomeel mooy julli gi may julli ci almaahi aji far ji bàkkaar moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam
wala aji far ji kéefar ci ñaari firin yooyu ko borom xam di firi daal di wax ne nag wamatal na ko loo xamante ni ci la dindee li ñu tuddee taxmil mooy ak giim nga ne ay mbiram léegi doonatul luy giim waaye suñ borom da koy jollil mu jolli ba ca kaw loolu nag tax na mu liggéey ci julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam lu bëree bëri ci ay xasaayid bokk na ca xasida gi ci gën a siiw wala yi ci gën a siiw nuuru daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni bokk na ca mafatihul bisri wal amni wal janna bokk na ca jaalibatul maraghib fi ajilin ka ajilin lirraghib bokk na ca muqaddimatul xidma fi salaati ala nabii rahma bokk na ca bidayatul xidma fi salaati ala nabii rahma bokk na ca madlabu taqabul fi salaati ala xayri rusuli bokk na ca adduru thamin fi salaati ala nabiyil amin bokk na ca kanzul muhtadin fi salaati ala xayril mursalin bokk na ca fathul badii fi salaati ala nabii rafii bokk na ca nazmu nuur daarayni fi salaati ala sayidil kawnayni muy beneen nuur daarayni boo xam ne bokkut ak nuur daarayni bu mag bi ñu xam bokk na ca fathul mukarrim al baaqil badii fi salaati ala nabii shafii bokk na ca futuhul fattah al alim fi salaati ala al miftahil maalum bokk na ca sullamul busar fi salaati ala xayril basar bokk na ca mafatihul bisri wal amni wal janna bu mag bi bokk na ca al muqaddamatu al kubra fi salaati ala al busra bokk na ca fathul ghaffar fi salaati ala mahil awzar bokk na ca al muqaddamatu as sughra an nathriya fi salaati ala xayril bariya yooyu yëpp ëpp fukki téere ak lu tegal yoo xam ne sëñ bi julli ci yonte bi képp la ko jagleel am ci nag yoo xam ne sax moom day jëm ci ñaan ak di tawassul ci moom ak di ko sant waaye day julliwaale ci biir lu mel ne wa kaana haqqan alayna nasrul muminin wala lu mel ne ilhamul latifil xabir fi tawassul bi asmail bashirin nadir ak lu mel ne madlabu shifa lu mel ne madlabul fawzayni lu mel ne nazmu asma'i ahli badrin kon sëriñ bi moom liggéey na ci lu yéeme lool waaye li gën a yéeme sax ci biir xaside yooyu sëñ bi liggéey da nga ciy gis yenn ci xaside yomte nii xeeti julli ci yonente bi yu yéeme yoo xam ne nit yàlla yi daan nañ ko jëfandikoo di ci wax ay may yu ci nit mën a amee da koy dajale ci biir ay mbindam lu mel ne ma fatixul bisri boo xool lam ca dajale ci ay xeeti julli ci yonente bi yu yéeme yu jéggi dayoo da caa am te loolu day feeñ sax ci biir téere bi ndax wax na ca ne tihil xurufa ka jamii salawat ala nabi ya mujiba daawaat wajaal tihil xurufa fawqa kulli ma rasamahu muallifun qad salima kane da caa ñaan suñ borom waane ko araf yii di téere bii ma taalif di ma fatixul bisri defal araf yi ci ne mu mel ne mbooleem xeeti julli yuñ mas julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal sax mu kawe gépp julli goo xam ne nit mas na koo def jëme ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku ko teeloon a yitte woo la tamit moom sëñ Tuubaa xam ngeen ne ci njëlbeenam sëñ Basiru net li na téere yi nga xam ne sëñ bi da ko mokkaloon bi mu ciy tudd na ca lu mel ne dalaayilul xayraat doon téere bu am solo ci julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam tudd na ca li ñu tudde nafu tiib moom it doon téere bu am solo ci julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne bi muy ndaw ci la ko mokkaloon moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu waaye yemut ci loolu moom sëñ bi bokk na sax ci méthode taalifam moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bëri na ci ay xasaayit wala ay mbind yum bind buy tàmbali ginnaaw bu tuddee turu yàlla sant ko lam cee teg mooy julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam buy tëjit bokk na ci liñ miinee tëj yi nu mbindinam mooy day julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam nga xam ne buy tijji moom lay tijjee buy tëj moom lay tëjee moo xam muy téere xam-xam yi wala sax téere xasaayit yi léeg-léeg nag am na ci yomte ni mën na koo bañ a am ngir ay circonstances yu ko waral waaye li gën a bëri moom la daan jëfandikoo moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu waaye moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ci julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam wax na ci njariñ yi ci ne ci biir masalikul jinaan wax ne amma salatuna ala nabi muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa'il fardi faltantabihi nee na julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam mooy li gën ci li nga am nit ki dana ci téye ginnaaw bu joxee farata yi ba pare daldi wax ne qad nassa sayxuna sanusi sarif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi li jazbihi l fata li qurbil hibbi moo ne
al imam as-Sanusi wax na yaxal na ne julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam dana doy nit ki ab sëriñ. loolu boo demee ci téere tasawuf yu bëree bëri dañ koy faral di wax ne julli ci yonte bi buñ demee ba ay jamono yoo xamante ni am sëriñ bu la mën a eggale ci yàlla jafe na soo ca jàppee dëgg-dëgg da nga ko mën a dana la mën a eggale ci yàlla comme ni nga xamee noonu la ab sëriñ mën a eggalee ci yàlla. mu ne wahiya aydan tasturul uyuba wa yaghfiru llahu biha dhunuba ne julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam day suturaal ay sikk yu ne ci nit waaye day waral yàlla jéggal la say bàkkaar ci lay waxee ba naan wa tuusilul abda ilal jinaani gadan wa tadfau ani niiraani man day eggale nit ki àjjana da koy dugal àjjana waaye da koy muccal ëllëg yawmal xiyaam ca sawara wax na ci lu bëree bëri waaye mu ne lakinnama dalailul xayraati laysa yumallu minhu fil awqaati tudd téere yu bëree bëri waaye daan ne nag téere bi ñuy tuddee dalailul xayraat moom mooy téere bi nga xam ne kenn du ci yuqat ci julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam dalailul xayraat imam Yusuf an-Nabahani wax na ci bi mu koy sara ne al imam al Jazuli mi ko taalif barab bañ ko denc saa boo fa duggee xeetu miski day gill te li ko waral mooy bëri gum daan bëri lu mu daan julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ngay gis sëriñ bi léeg-léeg mu koy tudd ci biir ay mbindam lu bëree bëri di ko cité ngir wane am solo gi mu am solo te sufiyanke yi fonkoon téere boobu wax nañ ne sax Soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuram bokk na ci téere yim mokkaloon julli ci yonte bi nag sëñ bet wax ne ne mooy li gën a mën a faagaagal saytaane laajoon nañ ko banturu yàlla moo gën a mën a faagagal saytaane mu ne fa tilawatu wasalaatu ala nabi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka bi sarti ihdaaril qalbi maa tarki ma la yaani nee na mooy jàng alquran bokk na ci tudd yàlla yi gën a mën a narmeel saytaane ak julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam waaye nag da caa teg ab sart moo ne ci sart ngay teewal sab xol booy jàng alquran ak booy julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam ak bàyyi lépp loo xamante ni sa yoon nekku ca waaye ba tey it wax na ci ay soññe yu bëree bëri jëme ko ci ay taalibeem bokk na ci dénkaane bu mu dénkoon ñaaju ci moom wax leen wala tufaariqu salaatakum ala sayidina muhammadin baabil ola nee na bu leen di teqaliko ak di julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy buntub kawe kon ku di ab taalibe moom da nga ko war a taqoo waroo teqalikoo ak moom foo toll rek loo ca man nga def ko ak teggin boo ci manit bokk na sax bi muy lim ci teggin yi nga xam ne ab jullit rawatina ab murid bi soobu daf ko war a bëril da caa tudd julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam wa minhu takthiru tilawa maa salaatina ala basirin jamaa ca jaalibatul burur bokk na ci teggin yooyu mooy bëril looy jàng alquran ak looy julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ngam day mel ne sax booy xool ci mbindi sëñ bi bëri na lu muy boole muy jàng alquran ak julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ci ay dénkaaneem bëri na lu mu koy boole lool wax nañ ne mas naa wax sëñ Modou Moustapha ak Serigne Fallou bis ne leen su ngeen bëggee am ay ndam na ngeen taqoo ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye waxoon na ba tey ne képp konte ni bëgg naa teqalikoo ak ayibi bàkkanam nay taqoo julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam leen tamit képp konte ni bëgg na saytaane bañ koo jege nay taqoo ak di jàng alquran ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal nii la ko doon digalee ay taalibeem nii la ko fonkee woon nii tamit la ci soññee nii la ci ñaaxee nii la waxee tamit njariñ yi ci nekk xëy na nag fi ñu koy tëjee mooy yenn ci ay xeeti salawaat ci biir mbindum sëñ bi yu yéeme yu jéggi daya lool yenn yi ci kanzul muhtadin lañ koy jëlee yenn yi ci yeneen téere yi ci des kanzul muhtadin xam ngeen ci julli ci yonte bi la ko jëmee dañ ciy indi yenn yomte nii salaatu gum tudd gu ne rek am na ab hadis bu muy junj buy wane ngëneel lu nekk ci biir julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam fi wax naan allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin allazi qaala raghima anfu rajulin dhukirat indahu falam yusalli alayya wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman taghfiru li bihima wa li walidayya kane foofu day wane hadis bi yonte bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ki nay dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dañoo tudd sama tur fa moom te julli wut ci man
yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye ba tey mu waxaat geneen goo xam ne dane allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin allazi ma min ahadin yusallimu alayhi illa radda allahu alayhi ruuhahu hatta yarudda alayhi salaam wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman tunajjini bihima fi daarayni min alsaqawati walriddati walmakri wal intiqam dane moom it day wane hadis boo xam te ni yonent bi alayhi salatu salaam da cee wane képp koo xam te ni julli nga ci man yàlla borom bi subhanahu wa taala dana def moom yonent bi alayhi salatu wasalaam delloo la julli googee nga xam ne moom nga julli ci man. waaye ba tey it am na ci yeneen xeeti julli yoo xamante ni moom julli gu ne rek day wane benn melokaan bu nekk ci yonent bi alayhi salatu wasalaam maanaam li ñu tuddee ay chamail maanaam melokaan ni ko yàlla bindee bokk na ci allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin il sirajil muniri lazi kaana laysa bi tawili al bain wala bil qasiri wa ala alihi wa sahbihi dhabil kamali salatan taziduhu biha kamalan wa jalalan wa jamal muy wane yonent bi alayhi salatu wasalaam ni mu nekkee woon digg bi nit mooy laysa bi tawilil baini wala bil qasiri xam ne kon moom it gis nga melokaan bi mu ko indil foofu. waaye ba tey it noonu la ko toppoo ci téere boobu ba ci sax yenn ci ay xasaayis yenn ci ay jagle yoo xam ne yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko jagleel yonente bi alayhi salaatu wasalaam. bokk na ca xeeti jagle yooyu moom li mu wax ne allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin allazi lam yaatarihi fudulun hatta annahu qat lam yatadaab mooy yonte bi alayhi salatu salaam bokk na ci ay jagleem li ñuy tuddee ay fudul ay caaxaan amul benn bu ko mas a gaar ak sax belbel yi wala xeet yu ni mel noonu musu koo gaar. am na feneen fi mu waxee allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin allazi lam tahrab qattu dabbatun rakibaha muy yonte bi alayhi salatu salaam mës ta war benn daaba muy warukaay bi di daw nga xam ne kon yooyu ay jagle la yoo xam ne moom la ko suñ borom jagleel nga xam ne kon boo xoolee kanzul muhtadin téere la bu yéeme boo xam ne salawaat yii nga xam ne moom la ci andi sax nga am day làmboo yenn ci ay jagle yoo xamante ni yonte bi alayhi salaatu salaam moo ko jagoo mu tolloog fukki salawaat borom xam dañuy wax ne kër guñ ko bind denc ko fa du lakk wala boo jëlee sa alal dugal ko ci kenn du ko sàcc kon sëñ bi daal yàlla nañu ko yàlla fayal ci liggéey bu rëy bi mu liggéeyal lislaam ci wàll yëpp waaye digganteem ak yonte bi moom boo ci duggee moom da ngay yëg ne foofa la gën a xuus foofa la gën a wane cofeelam foofu la gën a jariñ xeet wi foofu la gën a jariñ murid yi ni ñu ko waxee ci julli ci yonte bi boo ñëwoon ci tagg yonte bi alayhi salaatu salaam da nga cay gis lu yéeme ba sax ay may yu ko ci yàlla may yu rëy rëy boo demee ci digganteem ak alxuraan noonu nga koy gisaatee soo ñëwee ci digganteem ak gàmm soo ñëwee ci digganteem ak koor maanaam daal foo dugg fu ne rek da ngay jàpp ne sëñ bi moom may yim am fii rek la ko amee waaye boo demaatee feneen gis ne ndekete may yi amaatee na ko feneen fu gën a yaatu moo tax jàpp naa ne liggéey na daal liggéey bu rëy boo xamante ni suñ borom fay na ko fay gu rëy di santaat kuréel bi bu baax a baax ci seeni taxawaay xam naa li ñu ci jublu rek mooy gën a soññ murid yi ak taalibe yi ñu gën a yittewoo julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam ñu xam ne nag daa bokk ci njàngaleem sëriñ bi tudd yàlla yi léegi bëri na léegi dóorkat yi bëri nañ léegi tur wu ne dinañ ko joxe naan boo ko dee wér dana la may xaalis dana la may nangam ak nangam ak nangam te fekk na yoo am na yu ko gën a gaaw ndax julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam xëy na waxtu wee xat waaye am na ay ahadis yu bëri yu ci ñëw yu ci rot di wax ci ay ngëneelam yoo xam ne lépp lu nit bëgg àddina ak alaxira mën na ko ca am doy na sëkk rek loolu ñu wax ci borom dalailul xayraat ci bàmmeelam lu ko may mooy bëri lu mu doon julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam kon ñoo ngi jégglu lu ci leer yàlla lu ci dëgg doomu aadama la ak ñàkk matam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu macha allah jërëjëf sëñ Mbacke Diop ñu ngi lay sant bu baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala doolu leen tawfeex ak taysir te nangul leen liggéey bi ak yombalal leen lépp tamit sant nañ bu baax ci waxtaan wi daanaka li julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom maanaam bu ñu weesoo sax sëñ bi ni mu ko def ak yu mel noonu yomb gu mu yomb ak kóolute wala boog wóor gu mu wóor ne daa bokk ci yi nga xam ne yàlla sax da koy def ni mu ko waxee ci alxuraan kon boog day mel ne sëñ bi moom lim ñu ciy soññ deful lu weesu bindal ñu ay bind yoo xam ne ñun suñ bëggoon a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun ñoo julli
julli gu mel noonu nga xam ne day fees dell ak la mu war a àndal ci ay ñaan la mu war a àndal ci ay tawassul la mu war a àndal ci jox dayo ba mu am moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp dañ koy fekk ci mbindum sëñ bi xam naa mbokk yi nga xam ne teewlu nañu waxtaan bi danañ am bind bu bees buñ jël ci loolu nga xam ne moom la wax moom ngeen jàngale ci sëñ bi ni mu ko fonkee ci teer yi mu bind façon gi muy jullee ak lëkkale gi mu koy lëkkaleeg léeg-léeg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp rek muy tegtale sëñ bi way gum way ci lim wax ne moo ko tax a jug ci ay mbiram foo dem fekk ko fa wax gi mu wax ne day liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day feeñ fépp day feeñ ci ay mbindam day feeñ ci ak julleem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi daaneel suñu kàddu foofu rek di wax rek ne sëñ bi am na ay julli yoo xam ne ciy ñaan ñu tëjee ko rek ñu ñaan fi mu waxee ilaahi fa salli ala man dui bi barrin wa maahin li kulli qabih da caa teg ne salatan takuful bala warrada tajurrumunan la tashubu masuux tëjee ko itam allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin alqawi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qawwina ala albirri wa taqwa bi jaahi sani sëñ bi nag wa qawwi nii la wax waaye mu dugal ci wa qawwina ñu ñëpp ñu bokk ko ala albirri wa taqwa bi jaahi sani assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh